ban différence nga gis Brésil ak Argentine. waaw dali nag man Argentine moo ma neex man. moo nga bëgg sa biir waaw man Argentine moo ma dàqal Brésil. du maanaam waxuma xaalis bi de. man maanaam nekkinu Argentine. dundin bi man moo ma dàqal. ak bëri jàmm. loolu moom sama vie privée loolu moom maa ko dund. kenn dund ma ak bëri jàmm ma ne. Argentine laay wër bu bëggee dégg-dëgg maa ngi fi man ndax xam nga du ma de la nekk fii nekk naa fa ba mu demee dama leen yàgg liggéey naa fa 2 ans. liggéey naa jaay naa waaye man demee man tout temps dama ñibbi. am nañu ko gëmutoon nag waaye ma ñibbisee. xam nga maanaam man damay wax rek man moom yàlla damay wax waaye mu day wax da ngay déglu waaye doo ko gëm waaye man ñi ma dëkkaloo xamal na ne yaa wax man tuut yàgg dama ñibbi waaw man Argentine daal mooy sama dëkk man. waaw mais ayo Brésil nga wàcc bi nga ñëw. déedéet man Argentine laa wàcc. soo ko dem Brésil. waaw soo ko dem bi ñu mayee kayit laa fa dem. yàgg fa am fa 4 ans waaw dem fa 4 ans. soo ko retourné waat. waaw dama ne woon fekk aw ma kayit du ma ñibbi. liggéeyu Brésil. liggéey ba. waaw ci secteur yi. waaw nu mu demee. ci comme yu mel ne fii. empresa yi fi ñuy jaayee. waaw ci empresa yi. Sénégal yi nga xam ne ñoom ñi ngi seen i business su bopp. waaw foofu nu mu mel. Brésil. liggéey ba moom métti gi moom foo ko takk. ca fa ma doon ca boor moo doon liggéey jàppam ginaar ma. yow ci mbirum ginaar nga nekkoon. waaw jàppam ginaar ba laa liggéey. jàpp ginaar def ci kees yi. da ngay dem napp. jàpp ginaar yi. dugal def ci kees yi ñu sarse ci déedéet. man usine ba sama yoon nekku ci. man maa ci àll bi laay nekk. waaye da di nag foofu mu ëpp fay moo tax. waaw moom góor yàlla moom fu mu gën a mbittee moom. fay gi ngay xool waaw fu mu gën a mbittee fa laa nekkoon moom. ndax lool kay moom maara day taali moom. lekk naa ci na 2 ans métti na trop. waaw ma bàyyi dem Brasse. da boobu dama doon ñibbi Sénégal il faut ma bàyyi. dem dóor fa ñëw ekkile fii door dem Sénégal. mais liggéey bi moom. métti na de trop sax. lool waaye nag góor moom liggéey bi métti mu jaaxalu ko. njaay mi nu mu mel. njaay mi ak njaayam fii sorewuñ lii différent bi mooy da di maanaam xam nga argentinien xaalis bi mu yor en général xaalis bu ñu lay fay la. na nga koy gasaare du bokk ak kee liggéey ba weeru dee. dëgg la. ki liggéey xaalisam ba weeru dee. taxaw ci buntu ñu koy fay wala nga dem ci comme maanaam man jàpp ko du ginaar. xalaatu ma yàq sama xaalis waaye comme que ñii nag bokkunu. xaalis bi daanu na. di tax xalaatoo yàq sa xaalis yow jaay ko di ginaar jàpp ko di ginaar. jàpp ko di ginaar ku liggéey ba weer dee. liggéey laa la wax xaalis boo liggéey bokkut ak xaalis bu ñu la fay laa wax. waaw xam nga fii maanaam weer yi dee mën nañ la gouvernement bi day fay. am déet. waaw léegi nag xaalis boobu ki la fay bokkut ak xaalis boo liggéey. dëgg la ñii ni ñuy gasaare ñee duñ ko gasaare. gaa moom danañ jënd moom am nañu fa nekk di sant yàlla bu baax a baax a baax. waaye nag man moom sama préféré moom man fii la man. waaw ba kere yàlla dina ma fekk wala mu yónnee. business. tubaab ma bëggoon a adapté mais dama laa bëgg a def la sama doom. xaw ma lan la. man maanaam bi ma nee cëpp ci géej gi non nanguwuma ndax booba man bu ma waxee loolu sama gis nga li ma lay wax rek tukki sama xel sama famille rek nañ njëkk a dem. ci soxna Seex. déedéet boobu amu ma soxna boobu 21 ans la am man bii fi ñëw 21 ans xuma 22 ans la am. mais léegi kon doo mag yow. déedéet man atunaare laa judd 89 laa judd sikkim bee teere kii rek. naar yan waaw atunaare. waaw 89. ci nga laa judd xamoo ci. boo ma séenee da nga may. xamoo ci dara bi ñu doon nii. non da nga may yaakaar ni mu kàllaf la waaye xale bu ndaw la 31 ans xaw ma 32 ans la. oui. voilà man bi ma fi ñëwee cëpp. am benn tubaab bu la bëgg a adapté. dem été ji. waaw mu ñëw ni ma dama lay defal këyit sama tur lépp. nga dem géej gët benn tubaab. billaay Louis la tudd li nga wax dafa Louis la yombul de ah. Louis la tudd li ma wax kay bàyyi sëriñ duma ba may fen ak kan Abdou mu ne ma dama laa bëgg adapté def la këyit ak lépp ma ne ko noonu. mais lan moo tax mu bëggoon laa adapté lu gis ci yow ba tax mu bëgg la. moo ma jaaxal man kenn du ma gis di ma bañ man ku ma bañ rek xamoo dara. déedéet. ndax man melu ma noo may bañ. tey simple nga. non nit simple laa man nit simple laa man woyofulu ma dara diisulu ma dara man sama àddina moom dama koy dund tranquillement mais jigéen ñi moom kenn kii yeggul. loolu moom. kenn daal di tegulee. waaw loolu moom alhamdulilah rabbil alamin maa ngi koy sant yàlla. waaye nag damaa jaayante woon ak yàlla ba may ne ci daara ja. maa ni yàlla bëgg naa dund ba dee duma la mooy ca daara ja.
boobu ba nag maa ngi ci ba guddi gii may wax ak yow nii. si waaw moom di ñaan yàlla mu gën a yokk ba ci kanam. nga ne dégguma de. ma leeralaatal. waaw. ba may ne ca daara ja. laa jaayoontewoon ak yàlla ca daara ja boobu sax mësooruguma daanaka wala boobu damay door a mësoor. ma ne ñaan naa yàlla dund ba dee duma la mooy. te ba léegi yaa ngi ci. ba guddi gii may wax ak yow ni maa ngi ci. boo nekkee ci géej gi soo bëggee jaay bu dëkk bi dëggee bu jaree fecc sax feccel leen jàpp sa njàmbur man moom géej gi moom bu ma xasee dugg moom lu ma neexee rek maa ngi ñoom benn la noonu. maanaam couleur bi rek moo leen. couleur bi rek ñuy changé waaye nga fi bu football jotee damay teg sama xool bu dëkk bi dëgg dëgg. sama male laay dem teg di teel ak ñoom lépp dañ lay ñëw buñ bëgg doon a jënd sax dañuy jënd ñëw toog may la nga naan yooyu yëpp dañu non man kay géej gi moom boo fi duggee bu tey ji moo duggoon yow géej nga ni déedéet. si waaw yee xam naa ne ma sama benn copain bu ma dëkkal moom waxee mun ma géej moom da nga koo man yow moom da ngaa xam fi ngay jaar tubaab am na benn maire nag bu ma ko mosoon wax. damaa ñëw maire bi mbalak naa ko ba jaay ko mais bi ma ko jaayee la ne man nag yow ku ma jaaxal nga ma ne ko lu tax mënuma sa fukki mucaacoo jaar na fi kenn jëndul yow nga ñëw jënd ma ne ko non bokk maa ngi ñoom nag daa réew ma tëdd ci suuf ma ne ko non man du ma ñëw rek voilà kii boo bëggee jënd boo ko bàyyi jënd kon yow. non damaa ñëw daraaye leen. ne ko lan. daraaye rek xam nga rek man moom samay wax damay wax ba. waxal ma xamul sax waaw ñëw daraaye leen ca mu saar leen ma leen maye ma naan waaye damaa mar tey tàng na de maanaam génn feneen waxuma waxi jaay de. waaw non tey dafa tàng ñu ne si mu cokaloor. waaw te ma algoor naan ma ne si tookat saaro. fekk na man sonn ma rek waaye da noonu la xam nga man nga duggee ak ñoom jaare ji feneen. mais boo jógee nii ñëw ci tubaab ne xaalis rek laa bëgg. non tubaab bi la joxee noonu xaalis. dëgg la da ngay ñëw draaye ko non tey ooy mu ca kaloore. waaw ngay mu ca kaloor affaire yooyu tama xiif affaire yooyu ñu génne dara jox la lekk. yenn saa nga yërëm tëlu. yenn saa nga yërëm tëlu daañu fexe ba jënd ma. xapal bëri xapal bëri noonu kese nag nga fi nekk waaye boo fi ñëwee tey ji ñëw voilà ci këraal go naam ñu ne non gracias nga yëkkat dem déedéet man gracias yëkkatiwu ma man noonu laa nekk ci géej comme na nga ko waajal nag bu été amee gracias da ngay ràcc non gracias moom yëkkatiwul ab jaaykat moom boo ñëwee maanaam waxi jaay da nga koy jëkk ne da ngay ñëw toog sax waxtaan indi onda maanaam bañ a yàkkamti man loolu tax man li la ma la waxoon ba nëgëri sama wërsëg bëgguma mooy gësam damay ñëw toog waxtaan ak yow da ngaa bëgg mu ñor xom nga ñëw def nan nga jox ma ko ma dem lekk tëdd nelaw waaw man noonu laay liggéey quoi